si téere sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar waxtaanu murid saadiya sëriñ Saliou Fall tawa Njaasaan moo ni baayam da ko yónni ci Cheikh Ibra jox ko fukki xar ak ñaar mu ñëw fekk maam Cheikh Ibra dem Ngébu Fall ca këram mu dabi ko ba mu demee mu daje fa ak bataaxal bi sëriñ Bamba bind di ko laaj ay xar mu ni borom denc bi daa yëg ab denc waaye Saliou Fall na nga sant yàlla yow sa ndey lu jiitu fajar laa ko jullee aljana ndeke sëriñ Saliou Fall waajuram wu jigéen dëdd na ko ginnaawam te yëgu ko bi mu demee léegi ni waajuram daa faatu. waxtaanu murid saadiya Cheikh Fall Karta Giris nee na dégg na ci Cheikh Modou Aminta Fall mu ni dégg na ci Cheikh Ibrahima Mbay moom jum mu ni maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ku maandu ak wàlliwu ak ku man alxuraan te maandu suuf du leen lekk sëriñ Ibrahima Mbay jàpp loolu far yàlla dogal mu tukki Kajoor bi mu ñëwee fekk ab taalibeem faatu waaye xam na ni mën na alxuraan te maandu na xelam dem ci li ko maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon nee na mu amoon bu barkeelu bu ko maam Cheikh Ibra joxoon mu ànd ak sëriñ Modou Aminta Fall ba ca xabru ba mu daal di wax ki yëkkati ko fekk dara yàquwul si moom mu daal di koy solo Fall Ndar waxtaanu murid saadiya maam Faati Silla moom sëñ Mañaaw Silla soxna si maam Cheikh Ibrahima Fall la nee na moom ak maam Saasi Mbodj gelluwaat dëkk siin moom it soxna si maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ñoom ñaar maam Cheikh Ibrahima Fall woon na leen boole leen ak benn taalibe ni leen kaay leen dem ci sëñ Bamba dama bañ ngeen lakk ndax da ngeen a rëy kii doomi soxna la kii doomi ceddo la nee na dafa dagg mburu séddale leen ko ni leen da ngeen tàmbalee fii ci sama kër di lekk ba àgg kër sëñ Bamba nee na bi ndaw li demee wax ko sëñ Bamba ni ko Cheikh Ibra Fall nee na ñii daa bañ sawara lakk leen mu ni ndaw la boo demee nga ni Ibra Fall xanaa daa gëm